xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni nga daan defee saa su ne dañuy ñëw ci mbirum Pape Cheikh Diallo Kader Dia ci la ñu koy commencé Kader Dia placé nañ ko sous mandat de dépôt ci affaire bi nga xam ni moom la ñu wax mbirum Pape Cheikh Diallo ak ñi mu àndal le chroniqueur de la Sen TV Kader Dia ak ñi nga xam ne ñoo di journaliste yi di Ousmane Kadior Cissé 7TV ak Pape Gueye Tall bu Kewlo daal nañuy def seen guddi gu njëkk en détention ci édition bu mardi 31 mars l'Observateur mi nga xam ne nag daal mise en cause yi ñi nga agsi ci suba gi ci ab pick-up de la gendarmerie ñoom ñii ñu daal di masqué seen ay kanam mënate seen ay loxo waaye ba tey ñoom ñi tamit nag daan nañuy patienté wu lu yàgg lool ay waxtu yu yàgg kon ci kaaf bu tribunal bi ba tey nag daal ñuy xam ne ni bi 16h jotee ci lañ leen génnee ci li nga xam ni moo di bi 16h jotee ci lañ leen kon génnee fi nga xam ne fa lañ nekkoon ngir ñu daal di jàkkaarloo ak ki nga xam ni moo di magistrat instructeur bi loolu la source bi daal di xam ne d'après le quotidien du groupe Futurs Médias l'atmosphère était si lourde Kader Dia ci boppam dafa doon craqué di jooy lu jiit ab audition ci kanamu juge d'instruction bi di premier tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye mu nekk kon mbir moo xam ni mbir la mu doy waar lool. Yeumbeul Sud dañu ko bett mu daal di def daanaka yaramu leen ab marchand ambulant ci boppam nag daan nay livré ses 6 partenaires maanaam kon juróom-benn yi nga xam ñoom doon siqal ab affaire de mœurs boo xam moo secoué actuellement Yeumbeul Sud à la suite d'une nouvelle vague d'arrestation d'homosexuels présumés selon l'Observateur qui relaie l'information. La police daan na interpellé 7 individus dont le principal mis en cause c'est Cissé des marchands ambulants de 20 ans. mbir yi mi ngi commencé bu ñu sukkandikoo ci journal bu groupe Futurs Médias retrouvaille bu mu amal ci diggante ak benn xaritam bu yotur M Ndiaye moom mi avancé yi nga xam ne nag waa ji doon na ko def moom moo ko daal di jaaxal ba mu tàndul ko ab guet-apens dimanche soir alerté par M Ndiaye. Les voisins ont surpris Cissé à moitié nu sur un lit en possession de préservatifs maanaam kon mu yor li nga xam ne moo di ay préservatifs et des lubrifiants exfiltrés de justesse par la police alors qu'il risquait une licence. Le jeune homme a été conduit au commissariat où il a finalement passé à table. Ces aveux fracassants ont permis d'interpellation immédiate de 6 de ses partenaires. Tous sont actuellement en garde à vue pour acte contre nature ak tey ci moom nag daal ñu ngi topp audition yi pour déterminer s'il s'agit d'un réseau organisé opérant dans la zone. Ni daan ngi abonné te activé notification bi ci émi vidéo bi jërë ngeen jëf.